yal nañu yàlla umpaleeg ravage bi nga xam ne mun naa am ci coronavirus ci réew yi mu am yàlla bu mu fi ñëw yal nañu ump waaye bu ngeen xamoon conséquence bi ci laxasu di ngeen téye seen bopp ànd ak gouvernement bi jàppale gouvernement bi xeex toog seen ay dëkkuwaay wàññi seeni ay bëgg-bëgg ak seeni ay soxla bu ñu ne woon couvre-feu 15 heures wala 16 heures lay doon war na leen koo jaral ngeen toog 15 heures doo leen génnaat xam nga lan moo tax imaginer leen xalaat leen ku ñu ni sa yaay dee na te doo ko gis ku ñu ni sa baay dee na te doo gis fu ñu koy suul ba koy ñaanal parce que doo am accès ci néew boobu bu fekkee ci wopp ji la deewee wopp ji dafa graaw ñi ciy génn àdduna nit ñi duñu am accès ci yow ñi la doon faj dañuy yàkkamte débranché wu ci yow fii ñu la jëme kumpa lay doon da ngeen di ñaan yéen a ngi xalaat Sénégal egg ci moment boobu buñ ca yegg waay dellusiwaat leen xel yi gàttanu leen musiba bi nar a ñëw bu mu fi yegsi gàttanu leen ko bu mu fi am place bis bu fi coronavirus amee place ba toog kenn ku nekk dina ko rëccu yéen a ngi xool événement yi nekk suñu kanam koor gaa ngi ñëw ak atmosphère bi ni mu soppeekoo fi nekk situation yi koor gi ñëw gis ngeen économique bi ni mu xaw a ralentir jot xaalis yombatul ginnaaw koor gi korité fête la ginnaaw bi tabaski fête la ñu ngi naan dàq nañu pèlerinage à la Mecque est-ce que yéen a ngi xayma pertement bi nga xam ne tey gouvernement bi dana ko perte nit ñi daañu ko perte ci seen wàllu jaamu yàlla ci seen wàllu business ci seen wàllu jokkalante korité gu ñëw te amul marché korité tabaski bu ñëw amul opération tabaski aj màkk bu ñëw nit ñi demuñu aj màkk tam xarit nit ñi demuñu tam xarit màggal gàmmu et cetera te situation bii ni réew miy doxee indiscipline bi Sénégalais yi indiscipliné bañ a ànd ak gouvernement bi kenn mënta assurer dara xamoo leen li fi dugg kañ la fi génn parce que nanguwu leen a collaborer ak kilifa yi lii du politique ku nekk am nga sañ-sañu contre gouvernement ku ne am nga sañ-sañu contre nguur ku ne am nga sañ-sañu interpréter ni mu la neexee mais lii du politique lii question santé publique la bu ñëwoon nit ki dañ lay confiner nga toog sa kër ñu naan confinement dafay am lu muy àndal certes dafay am lu muy àndal mais dama ne bu ngeen xamoon gravité bu nekk ci coronavirus buy def ravage buñ la confiner te joxuñu la tous sax nga mën a toog lijjanti loo lekk buñ la nee dañ lay confiner te duñ la jox tous nga mën a toog doonte woon da ngay lijjanti li ngay lekk jël ay xobu garab wala togg ceeb bu neex bu amul yi mu war a am loolu ñàkk koo am metti na de mais mook sa bàyyi dee te mënu koo gis wala sa yaay dee te xamu fu ñu ko suul bu gën a metti gars yi coronavirus du caaxaan bu commencé def ravage kenn du ko téye loolu la ñu kilifa yi di bañal loolu la ñu kilifa yi di moytuloo ñu lànk mel ni ñun dañoo léttoo dañoo daaj ay pont suñu noppi nanguwuñoo dégg nanguwuñoo xalaat comme ma fii azani naa wax xanaa ñun ñoo gën Chine wala France wala Espagne wala Italie est-ce que ñun ñoo leen ëpp doole lan moo tax ay Mauritanie ak yeneen réew yi ñu dendal Burkina Faso Mali Gambie kenn ku nekk mën a fexe ba bloquer sa frontière mën a dund ci wàllu discipline boo xam ne day tax feebar bi du fa am te ñoom ñu nekkoon ñun seen modèle waa Sénégal ñoo nekkoon seen modèle ñoom tey ñu ñuy joxaat ay modèle ci wàllu discipline ba wopp ja yaatuwu fa ñun wopp ji tasaaru ñu dem bay wax ay cas communautaire maanaam dem ba koy wàllante ñu suñu biir ñu naan nit ki am na coronavirus ñu hospitalisé ko mu daw police ak gendarmerie dem di ko jàppi xoolal indiscipline boobu kooku ñaata nit la mën a wàll nit am feebar bi ñëw di ko nëbb di jot ak jabaram ak ay doomam kooku nit la est-ce que kooku nit la parce que indiscipline moo ñu dominé parce que moral bu bon moo ñu dominé ida fasadat al axlaaqu fi l ummam fa xul kullu shay'in laha qad fasadat feebar bi du caaxaan feebar bu commencé rey ay nit néew yi du ñu leen gis parce que kenn du ko sang yéen dem di sang néew bu coronavirus rey détail yooyu noonu c'est-à-dire que nguur gi dafa xam feebar bi fu mu jaar musiba ba mu fay bàyyi moo tax ñu teel leen a gàttandu moo tax yéen askan wi yéen ñi ànd ak nguur gi ñu gàttandu feebar bi balaa mu fi def musiba fukk la woon ba yàgg mu dem téeméer nañ fexe ba mu yegg junni lillahi wa rasuli situation bi bu continuer feetu Korité dina ñëw te duñ ci bàyyi xel Tabaski dina ñëw te duñ ci bàyyi xel parce que bu boobaa duñ ko tal jéem leen a set te gàttal seen tànk nit day dox fulla nit day liggéeyi wàcc ñu bàyyi ndëngte yi doon am ci guddi gi càcc geeg agression beeg
addu kalpe bi mais yooyu du fulla génn ci guddi ci mbedd mi taxawaalu te dox yoo tus benn farata mais loolu du fulla boo génnee ba ñëw nga jàpp ba set sellal sa nekkin sa environnement jàngal sa ay njaboot set jàngal sa ay njaboot comportement bu rafet mais loolu mooy nit loolu mooy l'islam loolu la ñu couvre-feu bii di jàngalaat bu fekkee nag mënuñu koo comprendre yal nañu yàlla musal ci li xew tey Espagne France mais bu leen fàtte ni ñoom ci ay téeméer la ñu commencé woon bi yàgg ñu dem ci ay junni coronavirus solo si mooy mu bañ a yaatu mais bu yaatu mënul fexe ba du def ay victimes na bañ a yaatu rek léegi nag réew yooyu dañu sàggan ba mu yaatu mu ngi def ay victimes yeneen réew yi jàmbaar lañu ñu collaborer ak seen gouvernement mais ñun Sénégal jaay tuuti dëgër bopp xalifa yi digle nañu ñu mel ni ñu déggul xalifa yi digle nañu parce que sëñ Mountakha nee na nañ màggal Kazu Rajab mais ku ne màggalee ko fa nga dëkk am na ñu dem Touba même situation Tivaouane même situation Yoff et cetera mais nañ assumer les conséquences comme dañu indiscipliné ba nga xam ne ñi wax ci yàlla bu ñu waxee duñu leen faale ñi ñu jiite ci diina ji bu ñu waxee duñu leen faale gouvernement bi moom faale wuñu leen faale wuñu suñu police faale wuñu suñu gendarmerie faale wuñu kenn parce que ñun dañoo yàqu ida fasadatil axlaaqu fil umam problème moral la ñu am problème sérieux la ñu am foog nañ ni adduna bi yëpp mooy affronter police affronter gendarmerie affronter gouvernement bi mais bu dee politique na ku ne politique mais lii du question politique question santé publique la santé boo xam ne feebar bi dafa gaaw ni muy wàllaatee te feebar bi dafay rayaate te buy rayaate ñi muy rey seeni mbokk duñ ci am accès li ma leen di wax xalaat leen ko sa baay dee wala sa yaay te amoon ci accès sang ko ñaan ko suul ko ni mu la neexee mais yéen a ngi xool gravité yooyu na ku ne jël ay responsabilités am laa wax te ngeen bàyyi caaxaan gi wallaay yuux dina jub fi ñu ko foogewul te daañu xam ne nguur gi moo nekk ci dëgg waaye ñun population ñoo naqadee jiite daañu xam ne ñun nekkuñu ci dëgg parce que bu nekkee ci dëgg daañu def li kilifa yi wax toog set gàttañlu te respecté suñu bopp ak suñu réew. jaa ngeen jëf abonné leen ci MMD Média dina leen permettre ngeen jëf suñu ay vidéo ngeen partagé ak ñun itam seen i xalaat ci commentaire yi jaa ngeen jëf.